Aïcha niñ ko waxee woon rek ñoo ngi fii buntu Jet Café daal di ñëw fekk si kii di Ndiogou Mbaye wàll ñu taseeg benn doomu ndeyam boo xam ne chaque jour mu daal di koy bàkk muy naka. Mario Mbaye. Mario Mbaye. waaw lan moo war a tey sa teewaay fii. sama teewaay lu ko waral dafa bari. Ndiogou dafa doon sama doomu bàjjan doon sama papa muy dafa doon sama mag doon sama papa ba pare doon sama xarit moo tax ma baal si ko ndax ku la yëg nga yëg ko. ku la yëgul tamit nga tege ko ne le te Ndiogou dafa nekk koo xam dafa oyof macha allah neex a baal si. c'est la moom daal tey fii dina moo xurumbax. dégg naa woy na la woy bu rëy. si la dëkk. barki yonent bi suñ demee bay dégg l'international Mario à cause de lui te tojuma fenn moom la de te incha allah fii dina mokk. kon mën nañ xaar daal nga baatare Ndiogou Mbaye. Ndiogou man ak moom dépassé nañ sax ay baatare man ak moom leneen la. nee naa ko kon tey fii toj. nee naa ko dinaa ko may oto dinaa ko may kër su kàttanu yàlla. après naa bokk ci may oto bi dégg nga daal di may topp ñu dugg ci biir xool exactement ambiance bi fa nekk. Ndiogou Mbaye ñëw xoose ko nga xamante ne suñuy nit la suñu lépp la bëgg suñu télé ba mu neex. lan nga si Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye suñu nit la rek comme gars yi day ñëw di ñuy fréquenté en même temps di ñëwaale ci télé bi nekk tamit doomu Tivaouane Peulh loolu tax ñëwal ko. tey loo koy wax moom Ndiogou Mbaye. waaw di ko wax mu gudd fan ba pare ñu koy ñaanal continuer ndax xale la te mu ngi ci ndaw te mu ngi ci yoon tamit moom la koy ñaanal baat bi wér mu xam fu muy teg tànkam. noo gisee soirée bi tey ak ambiance. waaw soirée moom neex na moom comme ñu ngi ci fin bi te ñu ngi ci koor gi aussi dañuy ñëw rek soirée balaa koor gi di ñëw ñu feewee ko. kon yow da ngaa tëj si koor gi. dama koo tëj si nii. Aïcha sama naataango animatrice nga ban site nga nekk. maa ngi ci La Zone TV bi nekk Tivaouane Peulh TV. d'accord merci beaucoup. allez au revoir.
ñu fekk fi koo xam ni magam daanaan la macha allah man loolu mi def ci biir réew mi ma daseeg moom Mbacke sañ-sañ de. waaw mais dañuy foo rek yaa ma gën a xam ay doomu géwél lañ daal buñ ko defee war nañu. mais lan moo waral sa teewaay tey en tant que tey mënoon nga ne sa mag ki fi nekk tey concurrent wam la. waaw li waral suñ teewaay tey du lu dul Ndiogou Mbaye moom sunu mag la sunu xarit mu baax lool xol bi rafet nga xam ni lu ñu mës a xewle rek teew na ci kon nag bu xewlee dañuy bàyyi lépp teewal ko waaw loolu rek moo doon suñuy tànk waaw mu doon suñu wala mag nag di ñëw soirée franchement di demalante ak moom tamit nag bul fàtte ni ki ñu tuddee sama papa El Hadj Moustapha Mbaye mooy tëggal Ndiogou Mbaye kon bu ma fi ñëwee man war na ma c'est la famille.
la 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 la
Yeah.
soo ko doon yokk conseil lan moo koy wax. waaw bëgg na góorgóorlu rek parce que macha allah dafa mën a woy pur day woy loo xamante ne da nga koy sentir comprendre nga kon yal na ko yàlla defal jàmm daal te musal ko ci cat. merci beaucoup waaye la ma woy na waaye gis na ñu sax soo yi ñoo mel noonu waxatuma mu laaj ci Lébu Ndoye maa ngi Marème Ndoye kon xam nga affaire bay gën a neex waaye gis na oh dama lay dolli ah kon neex na merci beaucoup. Ndiogou lan nga koy conseiller en tant que frère alors. waaw moom fi mu di ko wax fi mu ko teg foofu la rek mu bañ a teggi tànk rek ndax aar bi dafa yaatu ku nekk da ngay bay sa waar dem loolu rek la di ko ñaanal nag tawfeex ak taysiir fu mu bëgg musique bi yegg fa ci turam yàlla na ko fa yàlla yeggale ci barke yonent bi. Thank you.